Assalamu alaikum sama mbokk sénégalais ma ngi len di ziar ma len di béggé ñëpp waaw tour bi Elhadj Meloman Dior la am bi mom du sama première fois may dool def vidéo sap je crois que c'est la troisième fois may def vidéo lu ci bëri damay faral di duggal ay vidéo yo xamantene bi ça parle de l'actualité du Sénégal mais tay mom dama jël décision def ben vidéo de 5 minutes pour partager li nga xamantene ni amna ko muy luma metti ci li xew suñu dëkk ak biñu tonni man je suis résidé ay biñ tollu ni ma ngi suède la nek bon buma fi nekk nak xawna yag tour yi mais des fois dañuy am lo xamanteni daf ñuy metti il faut ñu casse ko ku ci nekk am nga nan ngay casser lu la metti ci sa dëkk ñun nak moy bi lañu am moy suñu YouTube canal ak suñu Facebook ak suñu Instagram bon avant tout damay jaale Sénégal yi nga xamanteni ni gëna nañu aduna ki ci melni John Seck moi je me suis dit un écrivain dans way am solo waaw es bin tollu dal mën nañ une légende là donc ñu koy ñaanal yalla suñu borom xalé ko aljana ci aljana fi ndaw ci di ñaanal yalla aussi suñu martyr yi nga xamantene ni ci digënté bi manifestation yi amé gën nañ ci aduna tamit bi len di ñaanal suñu borom xalé len aljana mais loolu lepp liko waral xam ngeen ko jarul ñu ci jaarat manam dictature bi nga xamantene ni ñun ñukay jema forcer ñun sénégalais bon tay nak dañuy nangu sante yalla suñu borom bi nga xamantene ni am nañu ay jeunesse yo xamantene ni dafa nek jeunesse bu conscient parce que ñu bëri dañ doon wax naan sénégalais jeunesse bi ñu am jeunesse bu yafous la jeunesse su snapchat la wala jeunesse su instagram ak facebook non boy genn nañ ci biti one guy ne duñu jeunesse bu yafous jeunesse bu conscient la jeunesse bu vigoureux la jeunesse bu am ful ak fayda lañu bon di wax mention spéciale aussi ak rappeur yi man mom ku xol ku bok ku nek sama canard xam nga ne man mom rappeur yi dama len di beye mom ñom lay beye à 100% lolu mom dafa leer bon di content ci jeunesse Sénégal bi di wax naan es biñ tollu ni comme niko ñu bari di waxe rek comme niko ñu ko waxtu way comme niko révolutionnaire yu bari di ko waxe rek manam dañu wara bañ heure bañ nak es bi lay wara commencer parce que Sénégal bi ngor ci nekké ci ngor gi ba légui dafa yag dañu note donc luñu bañ tay ji ni nañ ko continuer bañ ba abadan day man suñ ko continuer rek inshallah rabbi suñ dëkk changement dina fa am bon li mo nekkon gi do tay bi di len gëreum di len sante di len wax dal ni fiñu tek suñu tank albi ni Sénégal ñu jëres bi fofu la gañu ñi nga xamanteni nekkuñu Sénégal ñu Europe ñu bay suñu wal manam ci sensibiliser bi parce que xam nañ bu baax ni es biñ tollu ni fiñu tollu ni ben politicien rek lañu am muy Ousmane Sonko té mom programme am nek na programme bo xamanteni ni bëss bu ko Sénégal toxalé té Yalla suñu borom jappalé ñu ci billahi wallahi ta'ala d'ici 10 ans Sénégal dina melni Europe donc fi la vidéo yamal vidéo bi di len sante di len gëreum yeen yi nga xamanteni ni am abonné go len ngeen daw ngeen gaaw ngeen abonné ci yeneen vidéo yi wara ñëwaat ci kanam inshallah rabbi big up leus la won manaw man di from Barney, Phoenix, Sweat, Yayev.